dal leen ak jàmm mbokk yi safoo seen télévision Jawli Sénégal leaderu Pastef bii di Ousmane Sonko mu mel ni bu ñu sukkandikoo ci kii di Bassirou Diomaye Faye dañoo salfaañee lii di ak yelleefam ci fukki fan ak juróom benn ci weeru février bi ñu génn ci jamono joo xamante ni si ni moom la doon wuy ji ñeel procès diggante mag jëwriñ gi gàllu lépp lu ñeel wàllub tourisme bi réew mi di Mame Mbaye Niang bu ñu sukkandikoo nag ci ndawal Pastef boobee nag di kàngam ci biir kuréel politique bi kii di Ousmane Sonko aji politique yi ñoo lalu ci ginnaaw buntu xatal bi nga xamante ni si ni moom la ko aji takk der yi di buntu xatal moom moomee sax di Bassirou Diomaye Faye xamle ni kii di Ousmane Sonko jour bi nga xamante ni si ni moom la aji takk der yi toj pare-brise otom daal di koy génnee par la force yóbbu ko ci anam bi mu leen soobee jour boobu it aji politique yi fare ci nguur lëkkaloo ceek seeni takk der daal nañ koy tere it génn mu dem ci ambassade bu États-Unis te foofee sax nga xamante ni si ni dañ ko faa invité woon moom nag ndawal Pastef bi nekk ci ab kàngam bu rëy moom Bassirou Diomaye Faye moo ngi xamle ni Macky Sall moo bañoon dajek kii di Ousmane Sonko ci ambassade bu États-Unis ndaxte ñoom ñaar ñëpp lañ fa invité woon moom nag Bassirou Diomaye Faye muy naqarlu mbir mi ni mel te jàpp ne buñ ci gaawut jukk dina jur musiba fii ci biir réew mi ndaxte état bu Sénégal yamut rek ci aji takk der yi nga xamante ni si ni ñoom ñoo yore lépp lu ñeel wàllub kaaraange biir réew mi dafa dem sax bay ngemb ay aji fépp yoo xamante ni si ni ñoom lañ duppee aji takk der ñuy def ay ñaawteef ci biir réew mi te aji takk der yi nga xamante ni si ni ñoom la fi yoon tekk ak nguur ñu ciy seen di ko gis ak seeni bët te duñu wax dara loole nag moom Bassirou Diomaye Faye jàpp ne bu ko askan wi toppee dina jur loolu musiba fii ci biir réew mi te loole nag du ñoom ndaw Pastef yi lu ñuy ñaan ndaxte seen leader bii di Ousmane Sonko sababam mooy lépp li nga xamante ni si ni moom moo di lu indi jàmm fii ci biir réew mi mu sax daal di dakk ba nga xamante ni si ni ci ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février ci atum 2024 dinañ jël bopp réew mi ne ci donkas gi doxal ba lépp ñoŋ fii ci biir réew mi dind fi lépp luy gàkk-gàkk